suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سر ساتي وترجمان الأسماء والصفات سيدنا محمد غير البريات وعلى آله وأصحابه ينابع الفتح والفيوضات ورضي الله عن قطب الأقطاب الفرد الجامع شيخ أحمد بامبا رضي الله عنه الخائل المربي لا يريد في المريد إلا الوصول الناجيا من المريد وقال أيضا يمحو عن القلب رينا قد يدنسه محو المقصل عن صوب النجاسات أولئك القوم لا يسقى جليسهم إذ يكسبون المريدين سعادات ورضي الله عن وارث سره المركز الأنوار والأسرار الإلهية سيدنا ومولانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى حضرة الإلهية القدسية مولاي شيخ موسى سيسي رضي الله عنه صاحب الفائدة الكبرى kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk rek ci biir réew mi ak biti réew fi ngeen mën a nekk di seetaan seen télé bii di Ndiamé TV ak di déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziar bu baax te di leen wàcce seen wàccuwaay mel ni ñëwaat nañ ci seen jataayu xam ak seen mbokk oustaz Ousmane Seck tey nag ñu bëgg a waxtaanee li ñuy wax alwasila mooy ki nga xam ne mooy jokkale jaam ñi ak seen borom mu mel ni mu doon loo xam ne lu am solo la ba alquran tudd na ko am na solo ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd ko am solo moo tax mboolem rijaalullahi wax nañ ci ku mel ni Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu Cheikh Bamba qutbul aqtab Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak Muhammad al Ghazali ak mboolem rijaalullahi rek wax nañ ci alwasila doyoon na rek tegtal ci alwasila li alquran wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun doyoon na rek ci tegtal rek buñ mën a joxe rek pour lay tayal wax ji mooy li alquran wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gannaaw ba ngeen gëmee yàlla ba pare ngeen ragal yàlla mi ngeen gëm mu ne nag na ngeen wuti wasila boo xam ne moo leen di jokkale ak seen borom wasila boobu nag wa jahidu fi sabilihi na ngeen jihaad ci yoonam bi laallakum tuflixuun su ngeen ko defee rek ngeen texe waxtu ngeen jaayante ak sëriñ bu mat sëriñ te ngeen jihaad ci yoonam wa alquran nee na da ngeen texe waxtu ngeen jaayante ak sëriñ bu mat sëriñ te jihaad ca yoonum ba
alquran neen di ngeen texe mu mel ni kon sëriñ bu mat sëriñ moo jara laaj lan mooy sëriñ bu mat sëriñ ak kan mooy sëriñ bu mat sëriñ sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne dafay jokkale jaam bi ak boroomam mooy koo xam ne waxtu woo ko joxee sa bopp te bàyyee ko sa bopp kiiraa yu dox sa diggante ak sa borom daf koy dagg bam jeex tàkk nga mën a jeex ci péeb yàlla bu sell bi kii mooy sëriñ bu mat sëriñ mel ni sëriñ Tuubaa ba mu koy jàngale te jàngale ko ci njàngale mu rafet tamandu daf ne isil murabbi mu ne murabbi bi te mooy sëriñ boo xam ne dafay yara ci yàlla te mat ko sëkk mu ne laa yuridu fil muridi du namm ci taalibe bi illal wusulu lu dut yegg ci yàlla su yeggee ci yàlla mu ne naaja minal maridi dafay mucc ci saytaane mu ne murabbi bi nga xam ne dafay yara ci yàlla mu ne du namm ci taalibe yi ko jox seen bopp illal wusulu lu dul yegg ci yàlla gannaaw bañ yeggee ci yàlla nag Sëriñ Tuubaa nee na naajiyam minal maridi ci la ñuy muccee ci seytaane moo tax boo fi nekkee di naan da ngay musloo ka daw ak seytaane kon dafay mel ni li la yàlla digal defoo ko waaye képp ku làqatu jëmm yàlla ji jeex ci yàlla takk saytaane moo lay daw waaye doo ko daw saytaane moo lay muslu waaye doo ko muslu moo tax dangay làqatoo jëmmi yàlla ji jeex ci takk mucc ci saytaane ndax bu fekkee saytaane mu ngay daw gisoo ko xamoo fu mu ne man ngaa daw jëm ci moom di ndem yow li ngay daw gisoo ko est-ce que doo daw teseeg moom fi nga bëgg a làquti mën a fànne ndem yow li ngay daw gisoo ko te xamoo ko kon seytaane mi ngay daw ak di ko muslu soo si bëggee mucc mut la xan zahiriyan wa batiniyan làqatul si jëm yàlla ji jeex takk ci jëm yàlla ji mucc ci seytaane waaye doo ci yam seytaane moo lay daw waaye yow doo ko daw doo musli ci moom ndax mooy musli ci yow Sëriñ Tuubaa moo ko wax mu ne naaja minal maridi kii day mucc ci seytaane tax boo yeggee ci yàlla rek mucc ci seytaane waaye ki la mën a yeggale ci yàlla nag mooy kan Sëriñ Tuubaa dafa jàngale mu ne waxtu woo bëggee wuti sëriñ bu mat sëriñ mu ne wax tabir rijaala qabla suxba falaatu saayib xumran aw saa raqaba mu ne na nga nattu góor yàlla yi bala ngaa yegg bala ngaa ànd ak ñoom nattul rijaalullahi qabla suxba njëkk ngay ànd ak ñoom mu ne falaatu saayib xumran de bul ànd ak dof aw saa raqaba wala borom xamanteef koo xam ne waxtoo ko joxee sa bopp du bëgg ceew dara lu dul sa jëmb ji ak sa alal ji rek la bëgg ceew waaye bëggu teew leneen xamut ceew dara soo noppee joxe addiya sax mu ne amutoo ak taalibi soo joxe ba amutoo loo joxe sax ñu amut ne yow amoo ak taalibi loo jur tuddee ko fu mu la woo nga fekk ko fa loo am jox ko te mënut laa yeggale ci sa borom boo defoon li Sëriñ Tuubaa def wala li Sëriñ Tuubaa digle soo ko defoon kon yëpp de mën na laa bañ a dal boo egg sama woon ka ngay àndal bala nga ànd ak moom kon amaana ka ngay jox sa bopp fekk mu mën ci yow dara sëriñ bu mat sëriñ nag mi ngi nii te alxuraan wax ko wala laxdari bi nga xam ne moom la ñuy njëkk jàng boo demee ci majaalis lan lay njëkk jàngal mooy laxdari wala ca ñenn ña ñu boole la laxdari ak naxjul qadaal xaadi bu si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu
moo tax Laxdari daf ko jàngale sëriñ bu mat sëriñ daf ko jàngale njàng mu leer naññi te set wicc mooy ndox mu laab te mën a laabal ki yegg ci yàlla te mën a yeggale nit ci yàlla kooku mooy ndox mu laab te mën a laabal xam nga dafa la jàngal ñetti ndox mu ne ndox mu laab te mën a laabal moom la ñu tuddee maaul mutlaq maaul mutlaq nag mooy ndox moo xam ne meloo soppeekuwul xet ga soppeekuwul caf ka gi soppeekuwul mu ne ndox mii nga ne ko amul na laab na te mën naa laabal kii muy aarif billah bi kii moom laab na te mën naa laabal xet ga soppeekuwul meloo soppeekuwul caf ga ko soppeekuwul soo ko joxee sa bopp te bàyyee koog sa bopp de mën na laa yeggal ci yàlla ba nga yëg ne yegg ndox mu laab te mënta laabal mooy maj sub bi am na ndox moo xam ne sat ni wicci soo ko xoolee mu set wicci waaye nag mënta laabal ndax dafa niin wal mu saf suukar ndax mu niin boo maree mën nga ciy naan boo bëggee sangu-sangu aada mën nga ciy sangu-sangu aada mën nga cee togg mën nga cee raxas bool waaye boo bëggee sangu farata boo bëggee njàpp doo ko laal ndax dafa niin moo tax te ndox mu niin mënta jàpp laab na waaye mënta laabal am na ndox moo xam ne ndox la ci biir ndox yi laabut te mënta laabal ndox boobu la ñuy tuddee maju suub maanaam moom la ñuy tuddee maxjuub ndox mi laab te mënta laabal mooy maju suub bi yegg na waaye mënta yeggale kenn ci yàlla laab na waaye mënta laabal gis nga arif bi laaba ma nga nee laab na te mën naa laabal meloo soppeekuwul xet ga soppeekuwul caf ki gi soppeekuwul ndox ngi nii ci biir ndox yi laabut mënta laabal maxjuuba ngi noonu kon Laxdari jàngale na xeeti sëriñ yi sëriñ bi nga xam ne moom yegg na ci yàlla te mën a yeggale jaam sëriñ bi nga xam ne nii yegg na waaye mënta yeggale ak ki nga xam ne yeggut wut ko yeggale doo nga ko war kooku mooy maxjuub bi alquran wax na ko kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun kallaa innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuna mahjub yi wutu ku leen yeggale ci yàlla rek moo leen war su dut lool suma innahum la saalul jahim alquran wax na ne danañ leen lakk ci safara kon Laxdari moom li mu jàngale leer na nañ boo demee ci Cheikh Ahmad Ahmad Bamba Sëriñ Tuubaa dafay wax ci sëriñ bu mat sëriñ ki mën a yeggale nit ci yàlla Sëriñ Tuubaa def na fal muusil ilallahi fa baabun wa xayru muusilin ilallahi fa xijaab Sëriñ Tuubaa nee ne ki lay yeggale ci yàlla ki la mën a yeggale ci yàlla kooku mooy sa buntu ci yàlla waaye ki nga jox sa bopp te mënu laa yeggale sa borom Sëriñ Tuubaa nee na kooku mooy xijaab bi dox sa diggante ak sa borom fal muusil ilallah Sëriñ Tuubaa nee ne ki mën a yeggale nit ci yàlla fa baabun kooku mooy buntu yàlla bi waaye nag wa xayru musali ilallah fi xijaab ki nga xam ne mënu laa yeggale sa digganteeg sa borom Sëriñ Tuubaa ne kii mooy xijaab bi dox sa digganteeg sa borom kii la mënta yeggale si yàlla Sëriñ Tuubaa ne kii mooy xijaab bi dox sa digganteeg sa borom waaye ki dox sa digganteeg sa borom nag nooy def ak moom jéggi ko wala nga wër ko wala nga ba ko ndem yàlla rek moo leen boole te dëgg-dëgg sa aaju ci yàlla mënu koo faj ba ko fi docteur bi nga jox sa bopp ngir boo faj la su la mënta faj nooy def danga fay nekk di jëndi ordonnance ka fay la hôpital te doo faju nooy def danga ko fay bàyyi moo tax sëriñ bu mat sëriñ taxawaayu docteur rek lay taxaw docteur muy génnee mooy ki nga xam ne dafay génnee ceew wér di def ceew wér génnee ceew ak wére di def ceew ak wér sëriñ bu mat sëriñ mooy sëriñ bi nga xam ne dafay génnee ci yow kiiraayu dox dafay dagg kiiraayu dox sa diggante ak sa borom yëpp yeggale la ci yàlla nga jeex ci xadratul ilahiyati al qutiyati mais péeb yàlla bi nga xam ne dafa fadutu sell kii moo yooyoo jox sa bopp kii moo yooyoo àndal moo tax Seex Ahmad Tijaan ne ci bañ ko laajee lan mooy dëgg-dëgg taalibe mu tontu ca ñu laaj ko dëgg-dëgg sëriñ mu tontu ba muy tontu dëgg-dëgg taalibe daf caa boole mu ne dëgg taalibe bu amee te dëgg sëriñ amul problème dafay am
mun a asayqu la yashabu wala yaarifu illa allah sëriñ du ànd ak te du xam ku dul yàlla. léegi nag tey fii ci sëriñ yi ñu xam wala liñ jàppee sëriñ ndax mooy doomi sëriñ bi rek sëriñ la. léegi la sa wolof nee na doomi sëriñ sëriñ la dallu sëriñ sëriñ la waaye na fekk mu doon sëriñ bu mat sëriñ. ñu ne xajut sëriñ sax sëriñ la xajut sëriñ lu ko def sëriñ doomi sëriñ bi lu ko def sëriñ. su fekkee jaayantuwut ak sëriñ bi ndax dana doon sëriñ. docteur bi fi dàq faje fii ci àdduna wala ci Sénégal gii ñu ne su fekkee doomam yi kenn jàngut ca lam nekk mooy docteur kenn jàngut ko kenn jàngut faj ndax ñoom mën a faj dana nekk ci ñoom. su fekkee ñii kenn mënu see faj ndax jànguñu ko ndax danañ mën a faj su fekkee jànguñ faj déedéet duñ mën a faj. kon sëriñ bu mat sëriñ mooy ku ñu war a àndal sëriñ nag duñ ko xool ci sant amul turit nag amul askan sëriñ du tur sëriñ du sant sëriñ du askan. tey nag Sénégal liñ def sëriñ mooy il faut nga bokk ci askanu nangam rek door a doon sëriñ. fii Sénégal gi ñu ne boo santut si doo sëriñ santoo Mbàkke santoo Ñas santoo Taal ak sant yi nga xam ne xamee nañ ko sëriñ si ku si nekk ci ñoom boo sant rek doo doon sëriñ fii ci Sénégal. soo waxee ñu ne seen marabu yi est-ce que ñoom ay marabu lañ est-ce que ay sëriñ lañ. sëriñ bu toppoo ko ngir santam danga ko topp ngir yàlla ndax sëriñ bi bu amul yàlla mën naa def ci yow yàlla. déedéet mënta def ci yow yàlla mënta nekk. Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan wala ci Hikmat Seex Ahmadu Bamba nee na wa man tawaasala bi waasilin wasal man tawaasala bi xakk si insasal mu ne wa man tawaasala képp ku jokk bi waasilin ci ku yegg ci yàlla wasal dana yegg ci yàlla. wa man tawaasala bi xakk si nin fasal képp ku jokk ci ku yeggu ci yàlla Sëriñ Tuubaa nee na doo yegg ci yàlla. waaw moom de waxut ko sant sama sant rek sëriñ la déedéet def na bala nga ànd ak nit ki nanga koo xool ba xam bul ànd ak dof bul ànd ak boroomu xemanteef te yëgal ne ku yeggut ci yàlla mënta yeggale kenn ci yàlla. te it na nga yëg ne ki mën a yeggale nit ñi ci yàlla mooy buntu bi ku mënta yeggale nit ci yàlla kooku xijaab la xijaab nag kenn waru koo sàkku. xijaab dañ koy dagg dañ koy dàq waaye kenn du ko sàkku. xijaab yi dox sa diggante ak sa borom danga koy dagg. moo tax mu ne wa tardu an baabil ilahi wal xijaab mu ne asaddu min kulli garaamin wal xasaab ci Masaalikul Jinaan. mu ne wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ñu dàqale ci buntub yàlla bi wal xijaab te yiir la yàlla. mu ne asaddu min kulli garaamin wal asab moo gën a tar ci mboole mbugale ak naqar yi. ñu dàqale ci buntu bi yàlla bi yiir la yàlla Sëriñ Tuubaa ne ne lii moo gën a asaddu min kulli garaamin moo gën a tar ci mboolem naqar yi ak métti di. tax nee na alquran nee na laysa al birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha waaye walakin al birru man ittaqa wa'tul buyuta min abwaabiha wa'tul buyuta min abwaabiha la alquran wax. mu ne mbaax alquran nee na mbaax déet mbaax du ñëwee néeg ya ca gannaaw déedéet alquran nee na loolu du mbaax de ñëwee néeg ya ca gannaaw loolu du mbaax. mbaax mooy ragal yàlla te ñëwee bunt ya wala néeg ya ca bunt ya. mbaax mooy ragal yàlla te nga ñëwee néeg ya ca bunt ya. alxuraan nee na li mooy mbaax
kon waxtu wooy sàkku al wasila ngay sàkku sëriñ bu mat sëriñ ànd ak sëriñ bu yeggut ci yàlla yow li nga def du mbaax alquran nee na du mbaax ndax nee ba ñëwewoo ko ca buntu ba ndax ki la mën a yeggale ci yàlla kooku mooy sa buntu ci yàlla buntu bi yàlla bi mooy ki mën a yeggale nit ci yàlla loolu sëriñ Tuubaa wax yow nag nga ànd ak koo xam ne mënut laa yeggale ci yàlla alquran nee na loolu du mbaax de ndax da nga ilaha illallah la ilaha